képp ko xamni yit nak yaangi magal di fat yu ndaw ndawani yi nga xamni fi ni ndax ñu bari bo démé ba jënd saw nak jënd sé xat jënd sé gram ginar wut sam dugg rek japp ni magal gi mat na wa amna yu sé soone yo xamni gan ni wuri ñoo gënd ko wuti tay sugaru jabet ko won ko xam sa kër ndax amna ñoo xamni tay ji bu café gi noppé ñu sugaru ko dañ na ah man day duma ma nan ci café gi ndax dama am galu ko sugaru ci wutal sa sugaru jabet su doy serut nga jox ko ci kër ga képp ko am galu ko bu mel non bu ko faté bu né é rek nga ne ko amna ci kër gi jigen ñi ñoo amna ñoo xamni dañuy faté seen lire dañ leen faté wutal couss ta ba couss serut wuti ay paquet def sa kër jigen ju ñew ni fa na faté jënd couss bitik ba bu lu ngu kenn dem fen di wuti dara bu ko defé nga ne ko amon na fi woné gi dali ci rax yi mom dañ jé woro limbutal ni limu nit ñi mom nga xamni kuy dem ko lay dang ko yubale mom waaw nga xamni kenn du dem fenn na sama dal yi day bañ dox mom satalay yi na doy potu nday yi na doy ñi bëgg ndoxam ay ñu ñen ko wutal ñi bëgg kéré nañ leen ko wutal deeng nga ñun wa Touba nak nañ gorgolu ci ndoxam ay ñu mi nak nga xamni mom ci ndoxam Touba la bok nga xamni manam day fajj di def lu bare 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 ndox momit nañ ci gëna farlu ben ndox dakk ko ben ndox gënuko bu ko defé yu sew sewani yoy ñu ci bayyi xel ay koto tisi kep ko sa nopp di xassan wuro dem fenn diko wuti wala ngay jël ay yoxam di yaxsono butal koto tisi deeng nga ku bëgg jurgotu nga jox ko mu jurgotu deeng nga ku bëgg donk ginar fekke moko gënatu ko sotiti nga jox ko donk ginar bu ju mané jurgotu mu jurgoti kirida buñ ko faté buñ faté kirida buñ faté lenn waaw nañ ko top par bennam diko benn bennal señ lat lu saxal dem ci yu sosiyane yoy ndax nit ñi dañu ko faté ta magal gi day bis bo xamni manam wuri ñoo manam nit warna ñu sa kër ba dem ta manam fam tuddu fa jox waaw boko manon diko sakamil sax diko walal diko resalal sax ngir bañal ko ap ciola dang koy def wa waye comme banex bi ciola la nek lool mo luñu ko baye rek bu mu nabliki ñi tebal sen bop di sakami sen bop ñaanal mu res ak jam wa da am wax señu bi la jël ma fatali ndax ñi nga xane dañu dekk ci dekk bi te min koñ bi ku ne koñ ba nga min del def leg leg nga genn ci mbedd mi taxawal so gisé ku la nur ko wa jaale nga laaj ko ni ko ndax da am kër goy laati su de laati kër nga yobbu ko ba ci kër ga su fekkente nak xawna day nagal dara mom yanul yobbu sa keur berne ko ba do soxla keur gumuy dem waye nañuy genn ci mbedd yi di taxawal lol ci señ bi bu saxala gisee muy genn ci mbedd yi taxawal muy da bëgg